فصاروا مرآة لذاته بعلم اليقين ومشهدا لصفاته بعين اليقين ومبرزا ومزهرا لكماله بحق اليقين صلوات الله وسلامه على مركز نوره ومنبع سره ومصون حكمته سيد خلقه محمد بن عبد الله رسول الله ورضي الله عن شيخنا التجاني صاحب الفيض الرباني المنقذ الجاني وعن جميع خلفائه أجمعين وخاصة الحبيب الفاني والمريد الشالخ المهام الطريقة التجانية ألا وهو الخليفة حاج محمد نس mbokk yi ñu ngi leen di nuyu lislaam dama assalaamu aleykum duñ jaaraat ci nuyoo yu bari yi ndax ñi ko def wutul ne si ñëpp dañuy wax rek ne danoo xawoon a tiit waaye suñ xel dal na ndax li ñu waxoon ci programme bi mooy Moussa Gueye Seydina Aliou Mbaye ak Cheikh Mouhamad Nazir ñooy def waxtaan wi ma ñëw gisuma ñëw ñu ma xaw a tiit mais Mouhamad Khalifa nekk sama ndeyjoor nga xam ne li ma am ci turóondóoram yombul nit am ko ci turóondóoram ba mu ñëwee sama xel daa dal waaye rek temps bi jeex na 4 heures jot na ñi ñu xam ne suñu yaram neexul neexaayu yàgg ci bërëb pexe amul rek moo ñu fi taajoon ñaareel bi mooy dañoo invité télévision Kaolack ci 9 heures tey xam ngeen ne loolu jàpp na mais pexe amul donc mais nag koo xamul noo koy def kooka ni la def moo tax ñu Ahmedou waaye ñun duñ foogoon mooy dañuy ñëw rek jël kàddu yeewee liñ toog gën nañ koo toog yàlla xam na ko waaye tabaarakallaahu tabaarakallaahu di nuyu soxna Ñas sunu jigéen sunu wëlëree di nuyu borom këram Seydina Omar tabaarakallaahu yëf yi neex na ba pare si kar si moom am na solo lool ñu ngi lay ndokkeel sa clip bu bees bi si Maam Khalifa ak Baye Cheikh Oumayma tabaarakallaahu muy hal fil bashitati xeyrullahi rahmani tabarakallah xam nga rek comme que Maam Khalifa moo aye ñu war ko waxtaanee xale yi boo leen waxee kañ la juddu xamuñ ko am na ñu ñëw ci bërëb bi ay gan lañ fi war nañ koo xam kon bu ñëwee te xamuñ ko day mel ni Maam Khalifa ma ñu waxoon waxtaanee ko moo ñu tax a jóg loolu taxu ñoo jóg li ko waral nag mooy Maam Khalifa dafa nëbb boppam wane Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax bañ commencé ba léegi yónni Yàlla Muhammad la ñuy wëy déggoo benn xasida bu njëkkati boo xam ne dañuy tagg Maam Khalifa Niass lu ko waral mooy dafa la yónni moo fi nekk man nekkuma fi lawlaahu ma kaana min jinnin wala basharin wala jinaanin wala naarin li ahwaali étudiants yi bind leen jël leen sa diplôme ngeen déglu Maam Khalifa juddu na ñaari yoon mosu leen koo dégg juddu baatinam moo jiitu juddu zaahiram sëñ Loum ñu ngi ziar Maam Khalifa judd na juddu baatin njëkk juddu zaahir juddu baatinam mooy Maam Khalifa amul Maam Khalifa nekkul yow Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekk yàlla yërëm gi mu yërëm jaam ñi rawatina waa Sénégal moo tax Maam Khalifa ñëw si jamono ndax xam ngeen loolu
ba tax léppam ishaaraat la léppam ay junj la ci saahir moo ngi gane àdduna 1879 ca le 29 juillet ca Sélig ca côté Ndofane dem naa fa xam di ubbi fa juma donc loolu mooy juddu zaahir gi am ñu wax ne aljuma la juddu am ñu ne altine mais aljuma rek mu ngi bëgg a dëgër aljuma ji mu ngi bëgg a dëgër ndax ku mel ni si Lamine Niass loolu la gëm Mouhamadou Hadi loolu la gëm te ñooñu ay gëstukat lañ baayam di Abdullah yaayam di Aminatu mu judd waxtu tisbaar ci ñaari fan ci weeru koor mais ñaari fan yi koor li ci xew daa bari waaye ñoom ñëpp maam Xalifa lañ doon xewal rek yëg ngeen ne ñaari fan ci koor la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génnee Madina Munawwara ànd ak fukki junney góor ak ñaar jëm Màkka di ko ubbi loolu mi nga am si ñaari fan yi koor loolu li mu tekk xam ngeen ko mooy asa taati futuhaati asa arqa aqamaati bi xayaati wa mamaati bi ustasiluhu billah fatu gi na ñëw de waaw xanaa rajo bi at na wax ji daa dis ci moom bu dee maam Xalifa ñaari fani koor la gane àdduna fatahu Makkata am si ñaari fani koor kon loola mooy tegtale ne fatahu bi dana ñëw yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajamun faxtu ilayya li axsil wirdi wa tiini maa ngi nuyu samay doom ci barab bi mi soxna Madina Seck ak soxna Gambi samay doom lañ tabaarakallah kon fatxu gi dina ñëw ñaari fani koor ci la maamu maam Xalifa sañ ci Xayrawaan Uqbatu ibnu Naafi' mi ngeen di dégg saxaabi bu mag boobu nga xam ne nee nañ mooy maamu iseen ñi mooy maamu Ridaa ñaari fan ci koor la sañ ci Xayrawaan yi ca Tuunus ki bind risaala fa la dëkk mu nekk dëkku xam-xam bu màgg loolu mooy tegtale ne maam Xalifa Muhammad Ñas mi kon ëllëg waxuma la xam-xam mais balluwaaye xam-xam lay doon Baay Xalifa bi mu juddoo bëccëgu koor daa bàyyi nàmp mu digi waa dëkk ba amuñu montur dañuy xool góor gi su nàmpee ñu ndogu su bàyyee nàmp ñu bàyyi lekk ñu arrêté xëdd kon kooku du liir day liir waaye du liir bu nit ñëwee ci kër gi di jàng alxuraan wala muy sikar mu bàyyi weenu yaayam ànd ak moom di jaayu laa ilaaha illallaah ànd ak moom di jaayu yonent Yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam li ci maam Xalifa am yombul waxuma turu ndey ak turu baay nuroo ko waaye ba ci seen maam sax ñoo ko nuroo est-ce que xam ngeen ne maam Abdoulaye Niass daa amoon kum seexaloon ab seex la woon bu jigéen mu seexali ko muy Fatima Abdoulaye mu jur maam Xalifa Abdoulaye mu jur yonent Yàlla Muhammad daa amoon seex bu tudd Fatima mu seexali ko billaahi moom la yonent Yàlla Muhammad la du maam Xalifa billaahi laa wax maam Xalifa radiyallaahu anhu muhammadiyatu gi lu ko indi ci moom loolu wër la yonent Yàlla Muhammad
laata muy ñëw ci jamono Isa daa wax ay ñoñom na leen ëllëg ki eggali mission yi yaati min ba'di ismuhu Ahmad kooku Ahmad lay tudd nasaraan si di xaar Ahmad ñu xëy Muhammad juddoo Makka ne man maa ñëw li utammima makarim al axlaq man la nasaraan si nekkoon ñun de waxuñu woon ak Muhammad Ahmad dañu waxoon mu mel ni dañoo yeey yàlla te mu ñoo yeey yàlla pour ngeen xam kat mooy maam Xalifa Muhammad Niass nañ jëm ci kaw léegi nasaraan si weddi ndax Muhammad dafa indaale turam te loolu ci temps yi la temps bi Ahmad mooy kuy sant yàlla Muhammad mooy ku yàlla di sant ñu toog ba 1203 année boo bindee shajarun garab shajar boo jëlee valeur numérique bi moo la jox 1203 année bi yonent yàlla Muhammad juddoo ak fu Seex Ahmad Tijaani di junni at la ak ñaar téeméer ak ñett muy garab gi nga xam ne la yàlla junni ci alquran ci allahu nuuru ñi koy firi ñu ëpp si ñoom dañuy tooñ rek tooñ mooy mag mu toll ni yàlla am na koo xam ne day daj àdduna bi nii est nii lu wes laa sharqiyan wala gharbiyan yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun alaa nuur yahdi llaahu li nuurihi man yashaa garab googu nga taxaw di ko firi naan mooy olive loolu mooy tooñ yàlla olive ñi ko gis ci mbooloo mi ku gis seen olive day gis loxoom na man gis naa ko garab donc kon du olive loo xam ne day dañ àdduna kat te ba léegi gisaguñ ko kon du olive garab googu Seexu Tijaan Sariif Saadu Faatiha moo tax alquran ñu ko war a càmbaraat ñu ko war a firiwaat waaw ko war a firiwaat afalaa yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaaluha léegi kon Ahmad Seexu Tijaan yi juddu tudd Ahmad ma réeroon ba tax gaa yi weddi woon la yàlla indi si jamono ngir ñu gëm moo tax Seexu Tijaan juddu ci xarnu lumière siècle du lumière mooy 18e siècle ci la lampe xew ci la machine xew ci la oto xew ci la lépp xew juddu Seexu Tijaan yi Saadu Faatiha moo tax oto yeeg bato yeeg lépp am lépp nga amee ci baaxu Saadu Faatiha mais seex waru fee yàgg ndax seex xaqiiqa la xaqiiqa warul yàgg ci kaw suuf sariya moo war a doxal te Muhammad sariya la jëmm jooju nag Muhammad moomu nag moo nammaat boppam moo nammaat ñëw si jamono mu laaj turu ndey laaj turu baay ñu daal di koy joxoñ nag xalifa Muhammad sa kaw la moo tax moom xalifa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a àdduna boo xoolee bi mu génne àdduna ak léegi ren la 142 ans ci atu nasaraan moo tolloo ahbaabu nabiyullahi allahu akbar ahbaabu nabiyullahi soppe yonte yàlla yi maanaam man xalifa ñu fi bàyyi ñëpp ginnaawam ñu topp ci ginnaawam ay soppe yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ boo jëlee ci atu xijriya moo ngi tolloog 144 ans te loolu mooy xadam mooy ndëggu xadam te waxoon na ne
yaa sayyidi inni almustajiru wali bikum simaamu tasammi farfa'u alami waafaqtuka isman kama lil walidayni ata tawaafuqun wa bisa arju ala qadami xadam waxoon na ko de mam Khalifa Mouhamad Niass ne woon su ma amee ci biir suuf 144 ans ñëpp dañ ma xam ngeen ne ren amul fenn ci Sénégal ku déggu Léona Niassène amul moo tax yenn yi du problème de billahi du problème mais nit ñi xamul rek mbir mi si feeñ lu nekk lay feeñee xam ngeen ne taw moo joxe gàncax waaye dafa ànd ak ay dënnu ak i melax ko ragal doo jël jàmm rek 97 la xewoon Léona Niassène suñu ay bàjjen di jooy man nangoo ci làmm ñu aaju waxtaan mu ne xamul leen de Léona moo nar a feeñ ci jamono kon yii yëpp Léona mooy jóg ci jamono ren ñëpp a dégg Léona ñëpp a ko dégg ci àdduna ñëpp a dégg Léona Niassène bi ñëpp taxawee na diine nar naa tumuranke ñu tëj jàkka yi kat moom bu jàkka yi bàyyi sepp may moom pourtant bi ko bàyyi xel waxee ak léegi ëpp na juróom-ñetti fukki at waxoon na ko bu yàgg dafa waxoon yow yàlla maa ngi ñaan di jaahi sa uraa li diini samsu duhan wa safa ya'lu bi jaahi kullu munsafiri mu ne maa ngi ñaan yow yàlla si darajaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëllëg sama ñooñ nañ nekk jant ci biir diine ñaan na ko bu yàgg bi jaahihi sa uraa loolu c'est futur sa uraa boobu c'est futur du moom sa uraa li diini shamsu duhan wa safa ya'lu bi jaahi kullu munsafir waaye maa ngi lay ñaan nag ñoom Moussa Gueye ñoom Ahmed Khalifa ñoom Mouhamad Khalifa ñoom Omar Niass nañ jëkkati ko ci kaw ndax nag boo xool ne képp ku jàppate man di ma liggéeyal la jóg ci kaw mu ne Omar Baye Khalifa nee na sa xel na daal Baye Khalifa nee na tagg yonent Yàlla Muhammad mooy métier mi gën a nekk noble ci métier yi wallahi moo ko wax fan la ko waxee dafa wax ne fa maduhuhu iksiru nufuusi wa man ya'maluhu naar jadaawu sayyid al amali mam Khalifa nee na tagg yonent Yàlla Muhammad paaka ñaari boor la sa xol day fees ak leer sa poos fees ak xaalis kenn du bàyyi Khalifa moo tax fi nga xam yombul lu am njàng boo jàngee ba yooyu téere yi te bëggoo bàyyi Khalifa doo xam ci mbindam dara dégg naa waaju foor ci xam-xam di wax ba egsi si bàyyi Khalifa fi mu waxee naan ilaahuhu wa saariful ilaahi yasrifu kullu munkirin walaahi tudiyus mu ne waaye wax ji xaw ma ci dara billaahi mu ne wax ji de xaw ma ci dara taam na doctorat ci arab mam Khalifa radiyallahu anhu mooy solution bi huwa al hallu an jamii muskatina ad-dahiriya wal batiniya mooy solution bi mbooleem suñu problème yi yu feeñ ak yu nëbb taal bu tàkk Sénégal rek mattaman fa borom kokki si Ahmad Sakhir Lo daa sañ ci kokki ay bokkam tas daara ji juróom-ñaari yoon mu ñëw ci Baye Khalifa Mouhamad Niass na ko sama daara ji laa bëgg ñaara bu ne ko da taxaw nag te bu taxawee dina fi yàgg nag am naa ma amul maam Abdou Aziz Sy ñëw nuyu si Baye Khalifa takk ay téere mu ne ko moo bàyyi lii lu mu ne ko ñoom suñu famille ñoo gàtt fa mu ko tekki koo bokkal jaaxee gën a gudd fa
boo koy may xalifa daana xool ku xamul dara ku jàngul dara mu fees dell ci yàlla binde 85 lañ fàttaliku nekk Alaaji Omar Thiam ba 2009 loolu ay at yi li mu la moo ñu wax nañu benn lax dara yu képp laa jàngee ci séeré ginnaaw alxuraan wa kaana yatakallam lughatan arabiyya kamaa yanbaghi wa kaana rajulan fasihan baliqan wari'an wa kullu dhalika wajadahu min mahabbati shaykhihi al-khalifa Mouhamad Niass daan làkk arab ba Alaaji Omar Thiam daan làkk soose daan làkk pël daana làkk arab bu naar yi ñuy làkk ci gannaaw lépp ñu ko amee ci ron maam xalifa Mouhamad radiyallahu anhu moo tax lu doy waar la xam ngeen ne frigo lay tax muy sedd loolee tàng ah baabul baatinuhu fiihi rahma wa zaahiruhu min qibalihi azaab allahu akbar gaa yi ñoom maas nes gaa yi ñu gis nii ñoo tax dëkk bi normal billaahi te kenn doon xam nag ñoo tax dëkk bi normal kon te tabaarakallaahu baayam moo ko jàngal alxuraanul karim ba mokkal su ko bindalee wal aadiyaati dab'an fal muuriyaati qadhan mu ne ko bàyyi bu subaale fal muqiiraat su at moo ci topp te boobu këyit amul njàng amatul léegi da nga dugg ci kër fekk ba ñaar fukki kaamil ñu toog fukki fan kenn wàcce ab kaamil bu njëkk nag mag ñi àlluwa doom nga fekk ci kër gi kaamil yaa ngi ci bopp bi di def waxtaan bi bind léegi la xew mag ñi daaw bind dangay toog rek muy ñëw ngay wax moo tax waa ji waxoon ne dañuy toog muy dox ñu koy critiquer moo ko loolu dafa yomb dañuy tëdd muy dox tëdd muy dox moo am léegi tabaarakallah mam Xalifa radiyallahu anhu jàng alquran ba mokk jàng xam-xam ba jeexal mbooleem xeetu xam-xam liggéey ay téere yoo xam ne daf ci tagg yonent Yàlla Muhammad ak Seexu Tijaan yi ngay fekk ci téere ya ilmu riyaadiyaat mooy mathématique ilmul tasawuf mooy sophistique ulumul lugha mooy linguistique ilmul usul mooy théologie ilmul mantiq maanaam nit koo xam ne day rassemblé mboolem ay xam-xam ci benn téere di waxtaanee benn doomu aadama mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax maam Baye nee na maam Baye Ñas moo xëy ne li ma gént dama koy bind dafa gént bis penc taxaw ñëpp toog mu gis awliyaullahi ñëpp rana ku nekk si ñoom yor ab drapeau ku nekk sa drapeau mu ngi tolloog sama xam mu gis benn sées bu mag sées bi ab leer la mu ne sées bi ni mu mel mënu ma ko expliquer ci àdduna ndax amul ci àdduna yakillu lisaani an wasfihi sama làmmiñ dafa lottu ci wax ni sées bi mel mu ne ma toog rek gis benn waay bu njëkk ko ci jaww ji ñëw toog ci sées bi ñu Seexu Tijaan mu ne kon li laa jàngoon ca Ibnu Baaba xaasa mumiddukum fii daari dunyaakum bi xayri ilmikum mu ne Seexu Tijaan yi toog na ayna xalifa Mouhamad Niass ayna xalifa mu ne ba xalifa jóg di ñëw gaay escorté ko di ko dóor hymne national de Rawzul Barriyati miftaaxul wilaayaati Cheikh Tijaani misbaaxu jannaati mu ñëw Seexu Tijaani wàcc ci sées bi da ko toogal ci sées bi mu toog mu ne ko haza maqaamu abika
Alaaji Abdoulaye Niass Al Kabir moo tax bi maam Xalifa faatoo maam Baay def ne fa waa asafa wéy man fa waa asafa wéy fi jëm ñoo ko lu xew mu ne baanal imaamu Muhammadu xalifatuna man sikruhu dahra muxladu ñu ko lu xew baay ñoo suñu xalifa ba dem na waaye nag demul de mu ne fenk tangi fenk rek dañuy tudd turam maam Baay ko wax tey jii la am ci biir suuf 64 ans moom Xalifa Mouhamed Niass bis bii la am ci biir suuf dooman fukki at ak ñeent ñu koy tudd léegi la waaye bu njëkk mag yi ku jaaxle ak foo mën a bokk ku jaaxle lew na nga jëm boo ñëwee kenn du ko ran du tëju moo tax may bind olofal ma ne du tëju ngir ab soxla foo ko fekk mu jox la ay leer ba feesal la ak i leer ngay baawaan loolu laa bindoon sama olofal ba moom xam daawul tëju de bàyyi Alaaji Omar Taam dafa wax ne su ma fekkoon xalifa di tëju ko du ma jëriñu man du ma ran kenn boo ñëwee lu soxla rëy mun naa waxal dof bi mujj a faj moom moom xalifa ab soldat la bu dëkk Gàmbi ñu wax taarix la nekkoon ci lieutenant Gàmbi ya bokkoon ñoo ci kaw mu dof ñu indi ko ci maam xalifa mu ànd ak nijaay ji nga boo defee sa nijaay moo lay yeew sa néeg ndey ñu indi ko ci kër gi ñëw maam xalifa ne yóbbu leen ko ca pantere ba benn pantere bu nekkoon sa jàkk ja nijaay ji dem ndoorom la daloon góor gi moo jóg yàlla na ko yàlla yërëm bu Tuubaa Caaro yi xam ngeen ko góor gi moo jóg bu Tuubaa Caaro yi bàyyi ñoom Papa Jóob tabaarakallaahu ak góor gi Eyaa Caam ñoo ko doon yóbbul lekk bu ñëwee ci fenêtre yi ci giri bi te bu lekk jox ko suñ ko joxee lekk bu lekkee ba des mu sànni leen ko ba xalifa bindul maasul sangul doxul dara da koo tëj ay fan rek ne dam leen ooy nijaayam rek nijaay yi egsi dama ko xaay man naa ñu oola sax loo ko jas yaa ma fi indi yaa ma woo ci guddi gi moo yaa naa ñëw si guddi gi moo tax ma xëy ñëw moo dala nga indi diw sàngam mu ne ko kat nijaay jël ay daalam man du ma fekk fii daf may rey mu ne ko ay toogal mu ñëw ndeysaan ba ci buntu kër gi rek tóoj commencé maaj ba ci bàyyi xel bu sukk nii bàyyi xel allahu akbar moo tax maam As dafa wul dara billaahi dafa wul dara fu nekk ci àdduna tur dafa yegg insha allahu rabbi kon fi mu toll nii yaakaar naa léegi tey dafa ay xëdd jot comme teekee ñaween ñi parce que 4h29 jot na ñu wax ci xam-xamam rek 10 minutes joxe micro bi bu dee ci xam-xam la Cherif Bun Omar bugguma juum ci taarix bi ñaari tur moo teew sama kanam xam nga Seydi Tayib la xam nga Bun Omar mais en tout cas benn sënu Seexu Tijaan Sarif la moo jógee ko Algérie ñëw Sénégal indi fi fukki laaj ci xam-xam fukki laaj Tayib la voilà bi mu ñëwee wër na Sénégal gépp amu ci leeral bu ñëwee ci góor gi mu ngi tekk lii nangam la lii nangam la ba tey sama jeex
Cherif bi ne ko wallahi al azim yow yaay imaamu Shafii ci xeet bi ni imaamu Shafii toll ci xam-xam mu ne ko yaay imaamu Shafii ci xeet bi muy liggéey xam si ya benn ci asfiyaawu baatu asfiyaawu maam Abdoulaye es o rakkam yi ñuy toog beeg ci asfiyaawu am ku ne bàyyi man d'accord ma ci baat bi asfiyaawu d'accord ma ci maam Abdoulaye es rek kanam ngi changé bu ne ko diw arab na sabiyu na asbiyaawu na nabiyu na anbiyaawu na taqiyu na atqiyaawu su waxee safiyu man dafa asfiyaawu donc kay bàyyi bu ne ko xalifa mii nag du seen moom maam Baye daana wax na ngir luñ am ñu ngi ko amee ci dabu bay xalifa ak roy ko bind na ci xam-xam loo xam ne arab musu koo waxee déglu ko ara kariman kariman ara kariman kariman yéen ñuy déglu ñëpp da ngeen a jàpp ne orka karim ñaari yoon orka du ñaari yoon ara kariman kariman allahu akbar xoolal kii boobu xoolal phonétique bi am ci wax ji ci poésie bi araaka gis naa la yow Muhammad riiman nga mel ni koj béer mel ni kéwél kariman ci cat njàngam kenn xamul lan la moom Xalifa Mouhamed Niass ñi jàngi ba am doctorat ñoo ñëw gërëm ci xam-xamam ci naxawu déwee Seexu Tijaan Sarif di jàngale naxawu naan yaa sayyidi wa jamiu nnaasi yuxbituni is kuntu abdaka fi sirrin wa fi alani abdul karimi iza man daafa murtafiun ñu ko lu tax moo tilka al idaafatu minha al qasdu lam yakuni ñu jàng naxu xam nañ ne mudaafu ilayhi day jar bismillahi ngay wax doo wax laaha doo wax laahu mu ne nag képp ku nekk mudaafu ilayhi ci Seexu Tijaan Sarif da nga yëkkati ko waaye doo jar allahu akbar sinon li leen di wax nii ku ci xamoon na ko xamaat ku ci xamoon na ko xam nat nañ ko mu wér ku am soxla bu la jaaxal ak lu mu rëy rëy bi nga jàng Faatiha benn yoon bu sell juróom-ñaar sax jox ko Baay Xalifa addiya mu faju billaahi mu faju ku jàng Faatiha benn yoon bi neeti bismillaahi al-azam saatul Faatiha juróom-ñaari yoon nga jox ko Baay Xalifa addiya ci soxla wallahi mu faju daa am bés may daayira fii ci kër gi wax benn karaama ci Baay Xalifa man na dama demoon benn dëkk Njaañeen boobu maa nga yor Mercedes góor gi gasoil bi tuuru ba jeex ma taal tàkku moo dugg jàng ñaan gi taal mu tàkk Njaañeen ba Kaffrine 22 kilomètres la ma dugg Kaffrine la door a fay boobu gaante bi jeex na sama nijaay ma maas génn ñëw ne ma ay loolu du dara yi loolu faji dara man may wër di ko daayiraal ci àll bi sama recevoir bi daanu recevoir essence bi daanu ci àll bi oto bi dem sans recevoir moo la ci doy waar mooy am na ku jël recevoir bi teg ko ci seer bi ma dawee yi mu ne mu duggee dëkk ñoo ko jàllale si benn dëkk ba dina mu gën tabaal si benn dëkk ba waaye Sénégal xamuñ ko yàlla asaf wa awdaa al qalba sirran law abuuhu bihi
lam yabqasu wasalan illa ala diin mam Khalifa nee na wallahi yàlla dégg na ma loo xam ne su ma ko waxoon tey kon benn nit des ci kaw suuf da tuubul dugg ci diine islam wallahi mam Khalifa ko wax te kenn du ko sosal dafa toog rek ñu demee ko ne ko képp kuy wàllu yu ci àdduna yaay jiital mu ne waaye xanal kullu anni imaamuhum fi ilahi wa laysa da'wa walakin shukran liman ilahi mu ne xaybul wax ñu jógee ko nee nañ ma yow Xalifa Mouhamed Niass képp kuy takk ngemb ci géew bi yaa sax ñëw ub nga làmb waaye xanal kullu anni imaamuhum fi ilahi waaye xanaa wóolu na waaye xanaa xam na ñoom góor yàlla yi al kullu ñoom ñëpp anni man Xalifa Mouhamed Niass imaamu maay seen njiit fi ilahi ci yàlla aw fawaa asafa bi anna imaama Muhammadu ca kii ca ayaan si ci Moustapha Thiam tabaarakallah waaw tabaarakallah xam nga ñun Baye Khalifa rek lañ jànguñ dara ñun ba xam ngeen loolu baax ñun Baye Khalifa doo lañ jànguñ leneen amuñ soxla ci leneen walla yàlla xam na ko kon daal ci tënk mu ne Cheikhu Tidiane fa ma recevoir salon bi ma Cheikh Tidiane recevoir doo fekk kenn ci àdduna kenn Baye Khalifa wax de mu ne yaruudu minka fuaadi fii mabtain lan yuraada fi ma Cheikh Tidiane dalal ci këram mu ne fekk ma fa kenn fekk ma mam Khalifa rek kon moo jaamu yàlla la ndax nee na musul tëdd ba njëganaayam ñaq allahu akbar musul tëdd ba njëganaayam ñaq jafa tuula layaali firaasahu wa lishaqa izaa raja sifaan fihi jawaahu tamaada daana toog di jooy du lekk du naan ay fan ñoom yaa faama ñëw ci moom naan ko ñes lekkal ñes naanal ma saqimun la yamutu wala yufiqu tahammala qalbuhu ma la yutiqu saqimun la yamutu wala yufiqu tahammala qalbuhu ma la yutiqu saqimun la yamutu wala yufiqu تعمل قلبه ما لا يطيق سقيم لا يموت ولا يفيق تحمل قلبه ما لا يطيق تحمل من هوى القلب داء دواه ما يبين له طريق وفي الجفنين منه والهوايا تناسعت القمائم والحريق ñetti bayit la la Baye Khalifa dugg ci Cheikh Tidiane Chérif wax mahabbaam ci Cheikh Tidiane Chérif mahabbaam moom Baye Khalifa loolu nag mooy fa ñuy tëjee waxtaan bi ngeen xam ne Baye Khalifa du caaxaan dundam yëpp ay karaama la boo jëlee xubbu rasuli na ko jànkat yi bind boo jëlee xubbu rasuli nga génnee valeur numérique bi mooy 577 mooy tekki bëgg yoon ci Yàlla Muhammad boo ko jëlee def ko ñetti yoon nga yokk ci alhamdulillah 148 mu jox la juddu Baye Khalifa 1879 ëpp di Yeesu xam nga lu tax mu nekk ñetti yoon moo ñetti bëy yooyu mu wax léegi
saqimun la yamuutu wala yufiiqu tahammala qalbuhu ma la yutiiqu loolu mooy cofeel gi mu doon ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tahammala min hawa alqatmi daa'un dawaahu maa yabiinu lahu tariiqu loolu moo lim doon ci baayu Abdoulaye ci sëriñam Cheikh Tidiane Sarif wa fi ljafnayni minhu wal xawaaya tanaasaat alqamaa'im wal xariiqu moo cofeel gi mu doon ci baayu Abdoulaye Niass ku am ñett yii la war a wax alhamdulilah moo la wax moo tax mu ne alhamdulilah ala qubuli amdaahina bi hadrati rasul loolu la mujj a bind wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu